wax ne ndaw ñi seen yaakaar gën naa tas mais yow nan ngay xëyee Bougane Gueye Dany c'est un créateur d'emploi. Absolument. Réforme bi loolu la wax. Et malheureusement quelqu'un comme Bougane Gueye Dany aussi lui aussi je le mets systématiquement au box des accusés parce que référendum boobu bi ñu koy def aussi daf ci jàpp en fait avec son média nga xamante ni dem na ba ñaani bañ naa clip yi ñu ci defoon ak yëpp systématiquement dañ ko tere woon pour ñu jàllale ko foofu. Opposition à un moment donné foofu dafa meloon ni chasse gardée pouvoir bi la woon. Ça aussi il faut le constater et s'en désoler. Donc encore une fois c'est. Je suis désolé. Je me porte en faux par rapport c'est à ça. encore une fois. non baal ba mu pare. Ah non je suis désolé. baal ba mu pare. Allez-y. Donc loolu aussi daf nekk loo xam je me rappelle avec ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñaani bañ naa bi dem nañ ba clip bi ñoom ñu wax ne bañ nañ ne doon ko teg foofu yemuñu ci mais déjà moom ci boppam quelqu'un comme Amadou Ba dañ ko affecté woon une équipe de Sen TV boo xamante ni moom moo ko doon topp ci élection boobu pour dire tout simplement que jeu bi nga xamante ni ñoom dañu leen jël par rapport à leur propre jeu parce que à un moment donné c'est pas un débat de personne mais c'est une question d'acteur ci benn jeu boo xamante ni retour de bâton bi dafay am jamono bu nekk leneen li nga xamante ni bëgg naa ko wax par rapport à la au-delà du processus on doit être irréprochable te dañu gis Bougane Gueye Dany ça aussi je dois le dire mu jël ay xale parce que nee na moom dafay xeex chômage mu jël ay xale employé leen xëy dàq leen de façon arbitraire parce que tout simplement dañu bëggoon a créer syndicat xale yooyu yóbbu ko inspection du travail daan ko yóbbu ko tribunal daan ko li gën a graaw et c'est une faute boo xamante ni pour man soo ko commettre tu ne dois même pas prétendre à une commune wala une région mooy mënuloo dàq ay nit de façon arbitraire et tu changes les contrats parce qu'ils avaient des CDI nga yóbbu leen niveau stage ne moom la ñu am ñu gagné la inspection du travail gagné la li nga xamante ni aujourd'hui mu yóbbu leen cassation ça aussi en tant que d'abord je suis très sensible et très touché parce que je suis un jeune comme eux je suis journaliste comme eux su ma ko waxul dafay nuru leneen. Donc mais sans corporatisme quoi. Non du corporatisme oui. Je suis sur les faits. Oui. D'accord, il y a pas de souci. Ay Papa Djibril Fall. Allah Yaasin gone gi moo xorom rek. waaw Sénégal ñuy jàpp ci page bi di ko abonné ñoom like ak partage ak commentaire rek yooyu noonu daal li ma ci am solo Papa Djibril il est méconnaissable kenn xamatul Pape Djibril walla yaa gis man je me pose la question xanaa kii du Pape Djibril mi daan toog di ma fasciner avec des discours tegu ci benn logique boo xam ne si bu extraordinaire yow Pape Djibril bu ma saan toog télé ba aj mbagg yi yow xëcc nopp yi gën a yàpp ndax daawul def karaw yi muy def yu bëri yi mu daan def nopp yi gën a gudd mu jël ndong aj ci ginnaaw nii ba xaw a dooxlu nii mel na kuy kuréel léeg-léeg mu xëcc ci dënd bi waaw yow ba jàpp la jàkkaar la yow en tant que journaliste ku cël la ay Papa Djibril ay mujj gu rafet moo jara ñaan mujj gu rafet doog nga jara ñaan mais ay Papa Djibril moo yàq tama waaye yéen Pape Djibril Fall mi yéen Pape Djibril ma woona duñ ko wat ba xam ah non question s'il vous plaît Pape Djibril Fall duñ cotiser wat ko ba xam gën gisaat Pape Djibril mañ amoon s'il vous plaît ay Papa Djibril comme moo dem bay ànd ak boga xamut ma ci dugg Papa Djibril ak gone gi ndur sax kiri ko ci benn taaw ay waay ay Papa Djibril mujj gu rafet dong nga jara ñaan de wallaay agi mujj gu rafet dong moo jara ñaan yow Papa Djibril ci plateau rek mu jàkkaarloo nit ñi commencer étudier l'aspect social des Sénégalais di chroniquer di développer di xëcc métti yi les maux des populations avec Papa un Djibril bon français waaw un français de Molière
moom déggutul français Pape de maam daa mujj mel ne ku déggutul avec français un yow. français de Molière Pape da ko daan xëcc ngir di ko ci teg lay wala. yenn saa yi mu xëccil la baytu Serigne Touba ne la Serigne Touba dafa wax na gan cëp. yàq na rek. ca yàlla je pense que bu mu jumulee ji nga kon kaati man du riwal boosa gii ci Pape laa njëkk a dégg mu koy tekki noo xam ne fii sëñ bi naan laa tukk suri chaque fois fa kun na nga nekk mu ta jalli dan aji góorgóorlu xattaata zunna naasu ba ñëpp njort ne falaxil ma ko nu ku nu xéewale maanaam Pape dala ko doon jàpp xëcc lay français ba nga ba sa xol sedd mu xëccal la bayit wala mu xëccal la benn aaya daaj la ko nga bëgg. nga bëgg yow mi koy seetaan nga faa ko nga naan oui on veut 50 000 Pape Djibril Fall au niveau du territoire sénégalais bu boobaa ñu bëri dinañ xam lan moo xew ci dëkk bi ñu bëri dinañ xam ñenn ñi nu ñuy néewee doole yenn nit yi Pape Djibril Fall nee na à mon cœur day day bokkaat ci ay coalition mooy taf yëngal ak mag yi démb yeeg ñi nga xam ne ñoom ñooy les vrais monstres de ce pays pour nekk député. moo koy wax ba Pape moomu moom moo waxoon ne il était pour la neutralité. au moment où Macky et Sonko s'affichaient. parce que ci ànd benn kenn opposition bu xaw a métti. ba ay bakkan rot ci. mu ne moom dafa neutre. te Diomaye ak Sonko nekk fi. Pape ne moom dafa bokk ci les 5 fainéants. moom nee na àndu woon ak kenn ci ñoom ñaar mi doxale tey jii ànd naag Macky ci ni mu doon doxale léegi ma laaj la Pape mi amoon occasion représenté askan bi biir assemblée nationale ndax moom kër yow mii nga xam ne bokk nga ci ñi ko faloon seen waa kër bokk ci ñi ko faloon damay laaj ndax Pape Djibril Fall plaideel na benn yoon cause pour waa Sénégal. À ses débuts, oui. À un moment donné, quand on a compris, parce que tout a commencé quand le jeune là l'a demandé fan nga fa mu ne il était pour la neutralité. ba mu xamee ne gars yi koy commencé daan boobu la retiré loxoom ci population bi ñu ne ñu bàyyi ko. waa juum de nit de fu mu la bu la laa foo far neel maa ngi far ak population bi. waaw loolu sax gënoon na dëgg yàlla population bi neutralité mooy ñi doon bañ nootaange gi ci réew mi population bi mooy ñi doon bañ ñuy jaay doole nit ki di bafoué lii nga xam ne si mooy àqam ak ay yelleefam population yi mooy ñi doon bañ Macky Sall li mu fi nekk woon di rey askan bi di leen noot démocratie amul population bi mooy ñi àndoon ak Ousmane Sonko nga bëgg ko nga bañ ko donc Pape il faut jamais être neutre il faut nga am foo far quand il s'agit de xeexal sa réew te fi ñëpp war a far mooy ànd far ak population yi Pape faroog ñun warut ak ñun wallaay asi Pape warut ak ñun ba léegi farut ak ñun Pape gëj naa far ak ñun wallaay asi il pense que nous on n'est pas doté d'intelligence ñoom bu ñu muusoon dinañ xam ne ñi fal Diomaye à 95% c'est juste des jeunes ce sont que des jeunes ñoom ñoo fal Diomaye ay Pape ay xale doo nga ko fal waaye dama far ak xale ñooñee war a tabax ëllëg wallaay asi ku muus de noonu nga ne waaye Pape gëj naa far ak ñun wallaay asi Pape gëj naa far ak ñun chéri wallaay Azim Papa Djibril Fall man de ma ko dem solo dina fi yàgg gone gi moo xolam